xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Khadim Bamba Fall di coordinateur bu baawoo ak kii di Aliou Badara Dione di ministre de la microfinance de l'action sociale et solidaire daal dina ñuy jël benn ndogal daal di koy jëmale ci télévision bii di TFM si li ni mel kii di Khadim Bamba Fall ak kii di Aliou Badara Dione daal dina ñuy xamal waa télévision bii di TFM que ne tant que génnuñ daal di amal ay excuses publiques jëmale ko seen jëmm leader bii di Ousmane Sonko ak député Pastef bii di Amadou Ba ñoom dootuñ teg seen tànk dootuñ dellu mukk ca télévision boobee di TFM ñoom ne lu sabab ñu daal di jël ndogal loolee moom mooy que ne député bii di Amadou Ba daa demoon TFM di daan teewee émission bii di jàkkaarloo te ne si li ni mel kookee di Badara Gadiaga daa yëkkati woon ay kàddu yu ñaaw daal di koy teg ci ndoddam waaye tamit daa yëkkati woon ay kàddu yu ñaaw daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di wax que ne ñaar ñooñee ci manipulation lañ daal di nekk te duñuy waxkati dëgg ñoom ne nag li ni mel da leen a métti ba ci kanamu yàlla te tànk waa télévision bii di TFM génnuñ daal di jéggalu sénégalais yi ci ñaawteef boobee nga xam ne seen chroniqueur boobee di Badara Gadiaga amaloon nañ ko ñoom dootuñ jël ci seeni tànk daal di koy dëggati foofee ca TFM waaye tamit ba tey ci coow loolee waa parti bii di Pastef fësal nañ akub communiqué di daal di condamné bu baax kàddu yi nga xam ne kookee di Badara Gadiaga yëkkati woon na ko daal di koy jëmale ci député bii di Amadou Ba bu Pastef waaye tamit daal di koy jëmale seen leader bii di Ousmane Sonko di premier ministre ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.